Fall fii la Balla ñëpp a ngi fi danga bëgg Balla Gaye Youssou Ndour lii tey dafa rafet daf tey Sa Thiès li mu def c'est pour mieux unir les lutteurs de Guédiawaye mais macha Allah am na solo lool nice na ñii dañu ko préparé ñii dañu ko organisé préparé ko jëlal lii
mbooloo mu gën a takku mbooloo mooy doole xale yee bokk ndey xale yee bokk baay ñoo ngi nii di kaf di fo di ree lii mooy aaday lamb lii mooy cosaanu lamb lii mooy culture ay jëlal lii digal a ngi noonu ane bi moo sëriñ tey bàqu Géejawaay digal a ngi noonu lay la laa Sathies ñëw na Sathies jóg na ay la toogal ni yow toogal ni Sathies ñëw na le nouveau roi est là le nouveau roi des arènes il est là les gars Sathies est là avec ses coéquipiers avec ses frères ak waa école de lutte Balla Gaye xoolal lii waaw Jakarta Fall ngi nii gaay Caaka ngi noonu ñu ngi noonu di dem Sathies waaye jëlal ma lii